Le Sénégal a été fait pour lever du corps de Bougane Gueye Dane, de Moumie Seck. Moumie Seck, de tout à l'heure, nous avons levé du corps, nous avons dit, mo di juma ju west foire mom nak mumi nit ku bax la nit ku yatul la tabe ñaanal ko yalla rek mu xare ko aljana yalla ko fu mu jëm gënal fu mu joggé yalla reccu lepp lu mu doon def ci aduna ma yow fajar re yam ci julli fajar ba fara re yam ci mu doon tiss wo xamanteni wax deug yalla ça m'a tellement choqué mais dañuy sante yalla ndax yalla mo bu soxla rek jam day ñak vraiment dem na à la fleur de l'âge demé na ndaw waye yalla mo tele ndawam aljana kon tiss bi metti na lool waye faw ñu and ak gëm suñu borom naxté suñu borom mo sañ yenn yi ba taxna ñu am tan ñu ngi nek ci langue politique bi di massaw Bougane Gueye Dane mi borom kër muumi kébé du japp ni tay nak li nak aduna mo ni démé ci yalla lañu joggé ci yalla lañuy déllu donc ndam nouvelle bout piste la tay suñu cër mo nekkon ñew en tout cas won Bougane Gueye Dane que ci tiss bi nga xamné ak natou bi bu mok bi nga xamné moko dal ñun ñëpp ñak et que wakuli aline danañ ko wonné ñu ngi ci wétam et que en tout cas luñu mëna taxaw en tout cas dinañ ko taxawo pour mom ak pour famille bi Moumi Seck wuy ju suñu borom ñu rop ko ci segu julit ya nek ci yof mbolo mu takku gungé ko ba ci kërëm gu muccu di ñaan pour bi yalla xaré ko aljana